suggestion bu ngeen amee question yi tamit na ñëw ko defee maag professeur wax dëgg fel dina doon ci ñun mbégte rek ñu dikk ak yéen ci taxaw seetlu yooyu alors professeur on va parler d'actualité. Récemment la banlieue a accueilli le leader Ousmane Sonko ànd ak Pastef ci seen wàllum njaayum carte mais il y a une forte mobilisation nee nañ sax du lu nu waajoon waaye à la grande surprise de tout le monde mu mel ni gis nañ fa mbooloo ci li ñu gis ci image yi donte néew ma foon yow mi dëkkee banlieue bi te nga am histoire particulière ak Pastef noo jàngatee vraiment keroog li nga xamante ni Ousmane Sonko mobilisé na ko ba léegi sax dañ koy tooñee mi ngi ci njaayum carte gi en tant que leader waaye soobu ci terrain mi ànd ak njabootam di jiite wàllum carte yi horizon 2029 dans l'objectif d'atteindre les 1 million de cartes vendues ñu def ci taxaw seetlu Arona. waaw. jaar na Pikine su ma juum. oui sama koñ la sax siège bi sama koñ la nekk. ah bon. mooy siège Mariama bi. Mariama Sagna. ok bi may wax sama koñ la nekk sama damay génn sama buntu kër rek jéggi tali bi. ok fala la fekk. mais fekkuma fa boobu maa nga Fuuta. sama maam nee na ma yaa Moussa. sama maam nee na ma. wuute. daa baax. sa saaga. yiw la. ay baatu wolof la. nee na wuute lu baax la mais saaga aussi ay yiw la. parce que ñii saaga lépp lu ñu liggéey ci lu baax. bu ngoon jotee bu tëdd jotee yow lañ koy verser yaay comptabiliser yiw yëpp wuute man yàlla damaa suturaal ba yu ci bari sax dafa ma fu may xaar pour toroxal ma wala pour gàcceel ma parce que am naa ni c'était des ambitions cachées pour certains pour que voilà je traîne sur les bords. kon ku lay yàgg di xaar di moom. waaye yàlla nga may suturaal depuis boobu. kon am na ñu séentoon. xew-xew googu télescopage am wala nga fekkee ko ngir ñu jéem la humilier wala ñu jéem la saaga waale la waxaale leen la bëgg wax ñoom ñoo ñëpp man maa leen gën a bëgg Ousmane Sonko ko ñoom xam nga ndax parce que man maa naan Ousmane Sonko ni nga nekkee di noonu Ousmane ñi ko topp kenn jigu ko ci kenn arrangé wu ko ci ñi ci bari bokk am na ñu ko ci jig mais ñi ko ci bari arrangé wul ko ñii dañ ko ragal ñii dañ ko rus ñii dañ ko bëgg ba duñ ko xool ñii daf leen jox xëy moo leen ëmbal seen sànqal ëmbal leen seen kers ak seen sutura ñemewuñ ko wax yenn yi ñeneen ñi daf leen fekk ci benn niveau de vie bu nga xamante ni moom la ñuy xaar pour que bu yeggee ci benn station pour mu mën leen yóbbaale yaa Moussa lumière kenn du ko jege. lampe kenn du ko jege. soo ko jegee non seulement doo gis mais da lay lakk yàq say bët da lay empêcher nga xool bu baax xoolal bu guddee boo taalee lampe nga xool poto lampe yi wala nga xool lumière yi. gunóor yi daw di wut lumière di wut leer ñoom ñiy daw di ko song ñëpp bu fajaree da nga leen gis ñoom ñëpp ci suuf. ñëpp ay wadd ci suuf. lumière kenn du ko jàkk kenn du ni ko jàkk da nga koy may distance ndax mu mën la éclairer ñoom danoo jege Ousmane de trop ba gisuñu man mi def benn recul stratégique. tiim le sens commun ma naan ko Ousmane mun ma ne ko nii ngay defee ak nii nga koy defee ak yoon bii nii du noonu. te je répète encore une fois. Diomaye est son meilleur ami et Diomaye c'est la meilleure chose qui puisse arriver à Ousmane Sonko. te beneen conseil bi ma koy joxaat encore une fois dinaa ñëw ci question bi beneen question bi ma koy joxaat encore une fois ne jéem a lijjanti audience jéem a gisante ak Diomaye jéem ko jox ñaari loxo président Ousmane Sonko waxtaan ak Diomaye ci njëkk ak teraanga mu ñaan ko Diomaye taxawu ko jàppale ko dimbali ko. Arona dégguma la bu baax te nga ne kan ñaan. président Ousmane Sonko na ñaan audience Diomaye su demee mu jox ko loxo mu jéggalu ko mu ñaan ko Diomaye jàppale ko taxawu ko. non parce que Diomaye c'est la meilleure chose qui puisse arriver à Ousmane Sonko. yow dogguma la mais schéma bi wala situation ni ñu ko décrire bu jéggul dee am est-ce que du Diomaye moo war a jéggalu Ousmane Sonko ci lu ñu bëri jàpp wala seen kamboog lu ñu jàpp mooy entre guillemets moom moo leen wor lan waxante woon ak lan diggaale woon ak moom nekkatu ci mu jël yoonu boppam ànd ak ñeneen donc tey est-ce que. du effet contraire bee war a am wala yow da nga jàpp ni tooñ gi ci Ousmane la féete kon moom moo war a tey jii ni ñëw dellu baalu àq Diomaye jox ko loxo Diomaye ubbil koy buntum pour ñu xool nu ñu collaborer est-ce que loolu dina mën a nekk Arona. parce que boo nee kii moo tooñ. waaw il faut nga déglu keneen ki wax version am. ba tey benn version lan am man ca la ma taxawoon ca laa nekk. benn version. lan am. mooy Ousmane mooy wax chaque jour nii kee moo wor
mais président Diomaye ba tey waxagul. ñoom liñ séq. ak ci liñ nekk. donc yooyu aussi mu nekk ay choses yoo xamante ne boo àttee. àtte dafay jafe parce que booy àtte da ngay àtte lu nga xamante ne fekk nga ñaari yépp. mais mënoo am benn version ba pare jàpp kenn ki sëggal ko di ko dóori yar. boo xoolee seen politique bi ni muy doxee nga xam ne waxtaan amoon na seen biir ndax ñëw Macky Sall beeg gisante Karim Wade beeg yu baree ngi dox yu lay wan ni ñii ni réeroo amu fi amaana kenn ki Ousmane moo génn gisee neneen wala mu yëg ñun lu ñu yëgul wala mu xam lu ñu xamul léegi nag moom dafa am lu mu nu jaayoon moom président Ousmane Sonko dafa am lu mu nu gëmloo woon dafa am lu mu nu jaayoon. dafa doon wax ni temps politique dafa am politiciens yi mënuñu xëy chaque jour c'était son discours c'est son discours de toujours. di woo nit ñi ci folklore ci xumbaay ci mumbaay nan jublu ci liggéey mbokk yi nan jublu ci liggéey nan bàyyi caaxaan yeeg tappaleeg yi lii lan la li liggéey la. Ah mais il est acteur politique, c'est un homme politique qui descend sur le terrain en compagnie de ses militants et sympathisants parce qu'il est à la conquête wala sax reconquête du pouvoir. 12 ans ñëwul siège u Pastef Pikine. Ah bon? C'est la première fois mu teg tànkam Mariama Sagna. kon gëjoon te Mariama Sagna mooy siège départemental. même buy ñëw Pikine Texaco lay jaar xaar nañ ko ñaari yoon yu nga xamante ne antuwul bi mu fi njëkkee jaar c'était en 2017 jour marché dimanche la woon. beneen bi Texaco lay jaare wala mu jaaree ne la génn ci tali mag benn ci campagne yi xaar nañ ko 2022 xaar nañ ko 2022 je le dis à la télé encore une fois bu ngeen paree ngeen daggaat defati seen mënin 2022 xaar nañ ko ba 3 heures du matin. ñëwul mais malheureusement jour boobu il était hyper fatigué boobu baat bi mënul woon tenir il a fallu que staff médical bi ni mënutul ñëw. donc politiquement d'accord c'est bien le fait de venir. si ñi nga xamante ni yàgg nañ laa taxawul yàgg nañ laa xeexal te mosuñu laa gis. mais dama ne njaayum carte fexe ba ñu dem ci fichier électoral. fexe ba xale yi bindu moo ko ëpp njëriñ. parce que carte bi du moom moo lay voteloo ci urne bi carte bi demul ci urne bi. carte bi du moom mooy tax Ousmane Sonko falu. benn signifiant la rek. te ci biir carte bi mën na la waaw mais am na ñu ko amul ba pare. carte bi mën na la rafetloo njort ni kat ki jënd sama carte te am 18 ans te nekk majeur vraiment. war na mu mën a voter. mais am na leneen lu ëpp njëriñ ma ni la carte bi. parce que am na si koo xamante ne amul carte bi te moo gën a gëm Ousmane Sonko ki am carte bi. parce que dafa am ay partisans am ay sympathisants am ay admirateurs. léegi ci ñi biir ñooñu daf ci am tranche d'âge bi ëpp luy topp Ousmane Sonko mooy 18-25 ans yi. ñi ci bari amuñu sax extrait de naissance parce que xam nga ñun Sénégal dañoo am problème mu état civil da ngay sa doom day juddu dem ba am bac te amul kayit donc ki amul kayit nan lay amee sax nan lay inscrire ci fichier électoral yi ginnaaw carte d'identité yi xale yi boo demee non inscrit nga ciy fekk. donc daf leen peut-être ñu jaar ci carte bi comme li nga wax c'est bien aussi comme idée jaar ci carte bi pour mën leen avancer. récupérer leen. maintenant derrière carte yi parce que man gisuguma carte bi xamu nu mel derrière carte bu fekkee am na fu nu def numéro carte électeur nga remplir ko bu fekkee amul numéro carte électeur ñu jéem a xool ñi amul numéro carte électeur yëpp bu fichier électoral bi ubbee. ñu jéem leen ramasse ñoom ñëpp pour dem leen a yóbbu ci kii yi. donc à la fois analyse bi ñaar la mooy politiquement c'est stratégique c'est bien beneen bi yaa ni woon politique bu bari beeg wax ju bari jeeg werante bu bari beeg déplacement yi bari jaru ko. donc maa ngi foofu ci ñaari tànk yooyu. ok mu nekkoon déplacement moom Ousmane Sonko ci banlieue bi ànd kook njabootam alors Arona bu nu jógee ci loolu ñu ñoo wax ci actualité président